Hey, Black Boiler man, representing. Foog ma wax ak waa gox bi. commune bu Saly baa ngi dee ana suñu njiit fa lañ ne yenn njiit ñàkk xel ba lu ñëw ñu bëgg ko lekk suñu ñàkk wax ne tekk tax ñu def gox bi kekk nañu bàyyi toog di waxtu jug leen ñu doxi ñaxtu lu ñuy manqué yëpp ñu wax ko ndax réew mi si lañ bokk gox bee ngi dëkkee joytu seen rongañ mënoo ko fomp kon bu leen tere yuuxu ñun jooy nañ ba mën a tuñu rongañ a tax gisatuñu bato dem na bato costé te dara mënul changé commune bu nawet jotee fi ñëppay dundu dansé kenn du dem kenn du dikk ndax suñu yoonu dansé ay xoolal ma lii xur yi xur ni digg géej fees ndox ba mel ni géej xuru farang xulu mbang boo koy koros mun nga càng xuru Saly sambang kum boo koy lim da ngay jum commune bu Saly nu mu toll munul am yoon bu baax dañ leen fal pour ngeen liggéey ya ngeen toog lu ñëw ngeen seex da ngeen foog dañuy naax noono komp nañ bu baax golo bay baa mu dundee loolu ma fi war a jeex sunu muñukaay fees na ni biir bu ëmb seex lu mu laaj nañ ko def gox bi dafa war a neex gox bi sunu gox la bu neexee sunu gox la su mettee sunu gox la ay gox bi sunu gox la su baaxee sunu gox la bu yàqoo sunu gox la gox bi sunu gox la kon nañu bañ nañu bañ bu ñu nangu ku ñu yàqal sunu gox baa ngi soox bu dul ñun du mos a dox kuñ fi fal liggéeyul nañ ko folli rek mu yoox sunu gox baa ngi soox bu dul ñun du mos a dox nañu bañ bu ñu nangu keneen ñëwaat di ñu nax nañu bañ nañu bañ buñ ko nangu nañu bañ ñoo bañ duñ ko nangu ñoo bañ nañu bañ ba toog ci suuf ñu ndaw yi nañu moytu suñu karta nañ ko fonk bokk na si lu ñuy yokk politique fin moom du mbokk ci koy weñ rek la bokk fu tooy mu bëgg a bokk nañu boole suñu doolee bañ ko ñu féewale ku yeewu war na yee sa morom ci nu gox bi laaj na xorom métit bu ñuy dund fii bu dul ñun du mës a jeex enante bi na fi jeex nañu bokk benn bool yokku cere dolli ñeex ndax gox bi suñu gox la bu baaxee suñu gox la su bonee suñu gox la dëgg neexul nañ ko wax sader lu tax ñu folli kee fal la pour suñu rongañ fer la tey nga yokk suñu jooy suñu xol yi gën a tooy seen politique bu salte tax ñu dëkkee dàkk sante xasante sagante si ay mag yu jiitu gàlle ay diisi këtal ma bit bi ñi foog ma wax ak ñoom meen waa big up commune bu Saly yëpp big up sama gox yëpp mais lenn rek laa bëgg ñu xam mooy gox bi dañ ko war a defar après loolu yéen ñun waa gox bi foog ñu xam ne gars yi gëmuñu ñu politiciens yi gëmuñu ñu meen seen bopp lañ fi nekkal lu ñuy def du réel bi mooy loolu foog ñu xippi suñu bët xoolaat fi ñu teg suñuy tànk yaaw ndax man mënuma comprendre nga jiite gox bi yëpp jël benn dëkk samp fa forage ñëpp di naan ba yeneen dëkk yi di naan am koñ bu naanul wala nga samp fa courant fépp di leer am koñ boo xam ne nii mooy loolu ñu ngi dee si lëndëm ba léegi loolu pour lan la pour lan gox bi sunu gox la bu neexee sunu gox la su mettee sunu gox la ay gox bi sunu gox la su baaxee sunu gox la bu yàqoo sunu gox la gox bi sunu gox la kon nañu bañ bu ñu nangu ku ñu yàqal sunu gox baa ngi soox bu dul ñun du mës a dox kuñ fi fal liggéeyul nañ ko folli rek mu yoox sunu gox baa ngi soox bu dul ñun du mës a dox nañu bañ bu ñu nangu keneen ñëwaat di ñu nax nañu bañ buñ ko nangu nañu bañ ñoo bañ duñ ko nangu ñoo bañ